non tey moom xam naa dafa ñëwoon siyaar rek. ak ñaari yoon ñëw Touba yi. waaw xam nga moom dafa baaxoo wax dëgg yàlla bisub sëñ Touba bi waajuram di baayam di Serigne Cheikh Saliou day def at mu jot Serigne Cheikh Saliou doo sàkk mu ñëw ci bis bi barkeelu ci kaamel bi siyaare mbokk yi loolu tax mu ñëwaat rek waaye moom yàgg na koy def te it siyaar rek xam naa dem nag sëñ Cheikh Saliou waajuram fa la fanaan biig xëy nekk ci kaamel bi jàng yàlla dogal nañ jàng nañ kaamel bi ñaan nañ mu jóge fa dem sëñ Cheikh Saliou sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir sëñ Cheikh Abdou Khadir doon ku ko yàgg sopp wax ci moom wax ju am solo lool seede ko ay def ci ay ci moom témoignage yu am solo te témoignage yooyu mu def ci moom la Sénégal yëpp xam ci moom mooy jub na baax na dëggu na léegi nag liñ koy ñaanal rek maanaam li nga xam ne mooy yaakaar ji yaakaar ji nga xam ne kilifa diine am nañ ko ci yaakaar ji nga xam ne waa Touba yëpp am nañ ko ci moom Sénégal yëpp am ko ci moom yàlla bu yaakaar ji tas ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp ba mu fa jógee nag mu dem siyaare sëñ Amadou Badawi sëñ Amadou Badawi mu nga xam ne ni moom la sëñ bi dëkk lépp lu wax xam-xam ci dëkk bi muy sëñ Amadou Badawi mu dem fa waxtaan ci mu am solo ba mu fi jógee itam dem na siyaare yi sëñ Habib sëñ Habib moom sëñ Fallou mi nga xam ne nii mooy lépp looy wàllu liggéey ci wàllu Touba ca kanam moom la ko sëñ bi tax muy secrétaire général bu Touba ca kanam ba mu fa jógee la ñëw fii ci kër sëñ Fallou Sow bu di bàyyam di way juróom mu xéwlu na nga ko daan defee bernde ko bernde yoo xam ne macha allah yu am yéene yu am solo léegi daal ñun li ñuy ñaan yàlla ni ko borom bés bi diglee wax dëgg yàlla matale na ko. ndax jaar na kër Cheikh Bass Abdou Khadir. foofu nag xam nga bu siyaaree sëñ Bass Abdou Khadir bu siyaaree sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir mel na ne siyaare na sëñ Bass ndax mooy waaju mooy kilifaam mooy léppam te bu siyaaree sëñ Bass sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir mel na ne siyaare na sëñ Bass Abdou Khadir loolu itam lu rafet la ndax ku ne xam ne ne maanaam li nekk ci ay siyaar yëpp ci dëkk bi nga bëgg ko def ci benn jant loolu mu day xaw a jafe loolu itam ñëpp xam nañ ko di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne màggal gi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko ñëw incha allah taala yàlla nay bokk ci màggal yi gën a nangu di ko ñaanal yàlla suñu borom aar ko sàmm ko barki Seexul Xadim yéenam ci Sénégal nag yéenam ci ndaw ñi yàlla ko yàlla mottali ndax Ousmane Sonko jot ci Sénégal njëriñul Afrique la mais waxuma la njëriñul Sénégal mais njëriñul Afrique la kon nag loolu ñun ñëpp war nañ koo ñaan te war pare jàpp ci di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamaaleykum minallahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf